salaamualeykum wa rahmatullah monsieur le ministre maa ngi lay nuyu di la sant gis naa sa taxawaay di gis say vidéo di ko xoolaan ci réseaux sociaux yi monsieur le ministre nag ñin la jeunesse Saloum bi ñun nag bëgg nañ ko ñu jàppale ci wàllum ndox ndax gis li ngay gis suñ tool yi gis àll bi ngay gis ni yëpp ay kilomètres la fii lu nekk la fi nit mën a béy ci àdduna waaye xamul ndox la xamul gis nga moo waral nga gis seen i nekk Dakar foofu ñii moo ñu nekk di lal ci kaw tali bi maire yi di leen fi fekk di leen yëkkati ñii moo ñu yore ay gerte si déem yore ko daf ko ay takk-takk tàndarma yore ko di ko mbuus di ko jaay ñii ñoo doon ñoo xamante ni ñu yore ay sachet ndox nekk ci tali bi di wër di jaay ñii yore accessoire yi di wër di jaay